mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen comme ni ko baaxoo def rek tey ñu andiwaat leen beneen application boo xam ne tey ci téléphone la jëm lu muy jariñ mooy tëj maanaam yu ba application yi nga xam ne bëggoo kenn dugg fa lu ci mel ne WhatsApp wala ay photo wala application yi nga xam ne si am nga doo fa denc bañ ku fa dugg lu ci mel ne léeg-léegi da ngay gis ne xale yi dañuy yor téléphone yi di dugg ci WhatsApp yi di léeg-léeg ñu envoyé ci message wala ñuy envoyé ci ay photo yoo xam ne seen borom du ko yëg wala kenn ablu sa téléphone dugg say photo wala dugg sa WhatsApp gis loo xam ne waru ko woon a gis kon nag application bi li muy jëriñ mooy tëj application li ñu koy defee nag mooy da ngay dem Play Store soo demee Play Store fii bu ubbi ko nga daal di ñëw application bi mi ngi tudd Perfect Upload Pro soo ko cliquer gis nga bi ci kaw nii ngay ubbi soo ko ubbee da nga installé soo ko installé ba pare ñu xaar tuuti pour xool application bi gis nga pour information application bi da ngay gis ne mi ngi nekk 286 kilobytes nekk 9.8 mots wala application bi 10 jours boo xoolee na dañ ne maanaam ku amul ñetti at di commencé ñetti at jëm kaw ñoo ko mën a télécharger soo xoolee fii da ngay wax ne ñi ko télécharger ñëpp ñu ko installé mbat na 10 millions kon application bu baax la so léegi application bu pare na ubbee léegi installé ba pare da ngay ubbi soo ko ubbee nii ñu xaatuti application bi ubbeeku gis nga bu ubbi ko nii gis nga 7 yi mën a defal mooy code bi nga xam ne moom la àndaale waaye nag code bi da nga koy changer pour dugg da ngay def 47 ok léegi dugg nga ci application bi léegi boo duggee ci application bi fii boo fi ñëwee daan la pour nga taal pour nga kii ko quoi nga ajouté ko soo ñëwee fii ba tey dangay xaar tuuti mu installé wu soo ñëwee fii gis nga application mu nekkat nii fii xomb nekk nga bës ko soo ko bësee da ngay wax ne pour nga taal ko nii ok soo ko taalee da ngay ñëwaat fii comme noonu la lay wax ba tey nga taalaat beneen bi mu tàkk léegi après da ngay nga autorisé ko pour mën a dugg ci application bi yëpp da ngay def autorisé ma alors boo ñëwee bu fii nag léegi maanaam li ñu njëkk a def mooy dañuy dem changer mot de passe bi xam nga ñeenti set moom la wàccaale woon dañuy ñëw fii léegi ci paramètre bi soo ñëwee paramètre léegi fii ngay def code bi nga biñ ci bëgg a def exemple suñ defoon 1 2 3 4 da nga koy répété fii da ngay def 1 2 3 4 fii nag yooy xool 4 chiffres yu la neex nga def ko ci waaye du mooy 4 chiffres 4 chiffres yi nga fi defee nga xool 4 chiffres yoo xam ne toujours rek maanaam day nekk sa xel ba doo ko fàtte après nga rek bu soog a defee fii ñoom ñaar soo bësee ok day ñëw fii su ñëwee fii gis nga fii mi ci suuf da lay wax ne la soo amee adresse email def ko fi pour soo demee ba fàtte code bi ñoom dañ la koy envoyé ci adresse email bi fii soo la neexee nga def si adresse email soo la neexee nga continuer da def ok ça va daa def annulé ok soo ñëwee fii léegi da lay xam ne léegi mot de passe bi dugg na ok léegi ñu génn foofu nga ñëwaat fii nag léegi soo ñëwee fii léegi da lay xam ne léegi yan application nga bëgg a tëj comme exemple nan dem xool bi ñu jëkk a tëj ñu xool WhatsApp soo xoolee fii nag rek bi ngay jëm jot pour apprenti la nga teg sa loxo deuxième moom boo defee nii rek gis nga ab lay wax ok pour mu tëju foofu tëju na léegi tëj nañ WhatsApp bi nañ dem ci photo toujours deuxième bi nga def nii mu tëjee te photo bi aussi tëj na ok nga xool yi ñu ci bëgg a tëj rek nga tëj ko comme lu mel ne YouTube yooyu moom mën nga ko bàyyi pour xale yi suñu yore di foo yooyu ak appareil photo yooyu yëpp soo neexee mën nga ko bàyyi noonu boo neexee nga mën ngaa tëj après boo tëjee ba pare da ngay génn te da ngay génnaat lépp ba jeex après ñëw fii nag léegi yaa ngi fi léegi tëj nañ WhatsApp bi ak photo yi nan dem léegi tëj WhatsApp bi xool léegi ubbi na WhatsApp bi nii soo bi WhatsApp bi fi mu toll nii lay defal
danaan la application bi nga ubbi maanaam baaxul dafa am problème da ngay xaaral ba ci kanam nga essayer non waaw bu fekkee maanaam ku la abal téléphone bi wala xale moom su xamul day bës bii rek après day delluwaat moom du ubbeeku fento boo bësaatee it gis nga loolu lay wax toujours loolu lay wax ne la application bi dafa am problème soo bësee bi day delluwaat ok waaye yow mi ko moom nag boo ñëwee fii nag soo ko bësee ñëw fii nga gis ne lii la wax yow fi mu toll da ngay jël sa loxo nga teg ko ci fii maanaam ci fen bind nii farsalare bi boo ko bësee tey rek gis nga da lay laaj code après yow nga def code bi nga xam ne moom nga defoon 1 2 3 4 wala ak code boo xam ne rek moom nga defoon gis ne da ngay gis mu ubbeeku parce que WhatsApp bi day daal di ubbeeku ok noonu lay demee soo demee ci photo yi it ba tey photo yi noonu la lay wax léegi nan dem ci photo yi xool photo yaa ngi nii léegi boo ñëwee ci photo yi gis nga toujours noonu lay wax application bi dafa yàqu dafa am problème da ngay xaar ba ci kanam nga essayaat soo bësee bii gis nga day delluwaat ci fanaan ci photo yi waaye même bii it boo ñëwee soo ñëw yow mi ko moom te xam ne kii soo bësee bi tey rek ab da laaj code nga daa def 1 2 3 4 soo defee 1 2 3 4 di daal di ubbee gis nga photo yi day daal di ubbee ko noonu kon loolu la leen indi loon tey pour application bi nga xam ne day tëj téléphone lépp nag bu la neex application boo ci tëj nag noonu la dem bu la neex nga tëj ko nag li ci gën nag mooy booy tëj da ngay tëjaale Play Store bi parce que bu fekkee ne maanaam ki la ab téléphone bi gis na ne maanaam da ngaa tëj kii bi da ngaa tëj sa téléphone ak application bu ko neexee moom mën naa dem ci Play Store désinstaller kii application bi pour mën a dugg waaye li ci gën yow tam booy tëjee rek tëjaaleel Play Store bi toujours moo gën a ki assuré kon loolu mooy li leen indi loon tey di leen ziyaare bu baax di leen ñaanal jàmm di leen wax ne yow mi abonné ko ci canal bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné pour mën a am yeneen vidéo yi ñëw jërë ngeen jëf. jërëjëf ci seetaan bi nga seetaan suñu vidéo waaye ñoo ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi te abonné ko ci canal bi gis nga fii ñu def Darmanko bi soo ko cliquer da ngay abonné soo abonné ba pare fii ci suuf Darmanko bi soo xoolee vidéo bii nii soo ko cliquer dina la yóbbu suñu yeneen vidéo yi nga xam ne def nañ ko te seetaan na ko te yëpp yu am ay njariñ la ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo yi ci des jërë ngeen jëf.